wi odon gandi konko ko fuuta tan waji kam wi waji neena xam ngeen ni mom fuuta rek moko soxal mine jigna damo neena mom ak way juram bu tedd bi cheikh mohamdoul bachir kala jiddu fuutan ko be neena kep ku beug wa fuuta min jidma mom de ñu beug la kala gañdu fuutan ko be neena kep ku beugul wa fuuta min gañma néna ñom dé bëggu ñu bañ té so min gañim néna tayit buñ la bañé so réna ki Allah añma so moytuul dé Yalla suñu borom dina la bañ Yalla dandu xéen néna loolu dé Yalla nañu ci Yalla mussal sa yimbe da hala ka do hala néna mom dé su ngeen gisé muy wax wax ji koy lewru koor ka ngondén néna ci wër bu sel bi lañu nekk muy wëru koor futan koobe néna wa fouta e lañol fouta ak lepp lo xamni ci xéetu fouta la bok kala ko bama néna lepp rek luñu sum e bonande ak lo xamanteni lu bon tan be bama be njuppa dum e der fouta ñu jël rek dal di koy soti ci njabotu fouta dum don min natti jabdi dum hankati néna lolu de bis ni ci tay ñu ñepp xamni dootu ñuko nangu min ngonta jabdi dum ko heddi amé néna li dess ci suñu dund lolu dootu ñuko nangu so on ji me da forma sukabe be mom de neena su ngeen gisee muy formé ndaw ni futan ko be njawama gila hanki hade hande ha yotti do yotta do neena futa de yab nen len demb ak barki demb ba mu yegg tay fi mu yegg te be njawnaaki tay wa futa de ñom de xeblu wuñu kala ku mojji neena lepp lu ba morto ko futa lepp de futa rek lay bayoko ñan den neena barki demb rek won mo nanmi amna de ku mu deg ena yana muy dal e futa ci njabootu ene wi futan koobe di wax ni wa futa be ngona hay dara nekkuñu dara kambe neena ñom de ngala hay dara amuñu dara sa nabiton neena bo fa yobbe huundal seeda astur chapan nay neena ben ñen fu tan yimbe be fo ndeway ma ngotan ma neena ñepp de daldi top sa ginaaw wotel le wey ci sen digal on haali ko wana gongo neena jëm joju de wax na lo xamne du deug o haali ko jeya kay fuuta neena jëm ji de wax na lo xamne bokul ci ada andi ko fuuta andirano neena fuuta de xam nga lan lañ ko xame won teddu ngal moy teranga ada andi ko fuuta andirano neena xam nga luñu xame won fuuta ko do betta gande bet jamma guddi joomum neena jëm joju jogi ko ko njawdi wotiri neena jëm joju fi mu ñew ko ko yor ben ku te ko ko heen wonno yaakar mu neena lolu rek mo nekkon yaakaram hirsa njawdi ndi mu jël xarmi teral ko teddini ra dum ko terale ko gan bobu te dungal andira ko futan ko neena budé teranga rek futa la fekk ba ko ummi futan be mbaday do futan ko neena lu jog rek ni tek ko ci deru futa yodum dakku neena désormais lolu day en ngonta jabdi dum hankati neena dotu ñu nangu kenn di dal ci kawam ma en batum organiser neena fouta de dinañ ko organiser kala no galleji diine mbayam no neena lepp rek lu keuru diine yi di mel eno fewran no ak lu mi baxé ko dum batten neena lolu de lañu def do en fof neena kep tuddu wa ma en bam ciabbi mel dinañu jël li nga xamne modi su baramin mbara en neena nga reñu wala min mbar bañu reñ la yaware nde burti neena yaben bi nak mo ngi beug onon ko ummi fo fouta neena lu jug rek ñi tek ko ci deru yenen kam ko woni neena ñun lan la te mo jubi fo ngummi ko fouta te ñu bax ñepp fouta lañ fekk bax hoto haji malik ummi neena hez malik fu mu jugge wana ko futanke neena du futanke ahmadou bamba to ummi neena serigne touba ahmadou bamba fu mu baye ko wana futa neena xana du futa wadbe mojjube heddibbe neena yeneeni kilifa yu dess fu ñu baye ko wana ko futa neena lepp futa ben ko njibina koy teddungal neena ñooñu de ci teranga lañu gëli mawne teddungal neena mak ci teddungal lañ ko xame muy teranga allah ittabe ton addabe gaabe ngonay teddinde yimbe neena yalla jele len futa indi len dakaru gi ngir ñi teral ay doomu adam so tawi non wiyama futa koɓe teddani ɓen ɗon fo ɓe nanni ɗume hen neena su fekke wolbutiku nañ di naan fuuta teranga amu fa kon kilifa yi tedd yooyu baye ko fuuta ñew dakaru di leen servir duggal leen ci ñoo te ɗo kala laamatoɗo ndiɗo leydi laaman ma ko fuuta neena te rew mi ñi nekk képp ku fi am ndambal tank mba nga dégg président de la république c'est grâce à population fuuta mate ɓe njejjiti neena xana dañoo fàttani senghor senghor ɓe njejjiti neena xana dañoo fàttani abdou diouf abdou diouf fuutankoɓe so njaggi ngoppa tax neena
néna fouta buñu jappé duñu mësa bay wana bu joy tagata dum en woppude néna fouta du juromi dërëm mo len di taxaba wana chapan nay tagata dum en woppude ñen fukk mo len di taxaba tagata dum en woppude tan ko yide anatti wonde dimo be goppuma néna fouta de buñ la jappé japp nañ la waye bis buñuy bay dañuy xam ni yow kolere gi nekatul ci yow ñu dog la bay sa wana dimo de be goppuma néna fouta de bu fekke yow do nit ko xamne da nga am kolere ñu wana de gaddudo ton chapan nay en gaddudo nangam en tan fouta ko be ndeway ma min natti yidde dum ha waye nan waye nan ku indi ñen fukk rek wala nga indi juromi deram futank yep top la yaangi nax sa bop neena lolu na dak kalambo woppani wattu dum hankadi mami noddu konuji hankadi minen en natti ko konuji jogi dem kep ku bayyi wul di dal wa ci wa futa dinañu wo wa kunu ñu jakarlo yow defante ak yow nga xamni futa kat amna ñu en gonta jabde futa no yenne bis niki tay dotu ñu nangu kenn di dal ci wa futa ma dal opposant kaldu dum onon neena ki nga xamni daf ko wax mu nek ci opposant mi nani ni o hali e internet o tubi neena koku de wax na ci internet ne mo ngi jéggalu population fouta kono ko min woni damal foutan koobe serembe wonbe ton e fof waye tay de na aduna wërngel tepp yépp xamni cheikh mohammedul bashir mi nga xamni tay moy khalifa bu tedd bi domam bi nga xamni tay mom lañuy xolé jëm joju mom mo fi représenter kilifa diine yi nek fi ci rew mi ak aduna wërngel ci foutan koobe fo hande ko min lomto to dum ene debngal mu men ko mbaawa hal demi halana dum ene mom cheikh cheikh omar bashir mi tok neena tay lepp lo xamni kaddu fouta la mom mokoy jël représenter ko wa fouta waxal len ko diine hoto umori neena diine fumu baye ko fouta wana fouta neena fouta mojjere allah de wana ko ton woni neena mbax yalla mi fumu nek fouta wilaya yaagal ngal wana ton woni neena wilaya bi ni ciow fumu joge fouta towaw ko jaggi senegal koko fouta umori neena ñaan bi nga xamni tay mo te rew senegal fouta la baye ko jon non be jagga fouta tan e be naftoro dum tan so gayni kadi be mbad dum balit neena legi nak ñu bëgg te population fouta say ñu soxla ñu dem wut ci ki ñom buñu amé li ñu soxla ñu bëgg leen utiliser comme poubelle désormais lol day dat min natti jabde dum señ bi neena lol dootu ñuko nang dum yo dum dakko hande neena lolou na dak tay opposition opposant kaldo dum mi me anda boni neena opposant bi ko wax sax xamuko mom min me anda neena xamuko allah na seedi mi anda neena yalla de xamna ni xamuko parce que on don o fusani hay nok neena jëm joji wax ko de mom amul fumu toj ndax ken xamuko eh parce que pousse do hunde ko woni Macky Sall en ya allah Idrissa Seck en ben kam no ganda waw nit ki nak bu deme bay wax na fek yow xam nga waye ñu ñu xam moy ku melni son excellence président Macky Sall ak ku ci melni ñom Idrissa Seck waye ki wax li de mom ko wayno ko e ko wayno Ablaye Wade en ak lu melni suñu wayjur bob moy Abdoulaye Wade ni mom amna fuñu toj motax xam nañ len wa ni mom amna fuñu toj xam nañ len waye ay nit ño xamantene tekki wuñu dara ken xamu len rek ñuy mbele mbele di tele dere rek bëgg ñu xam len waye nit ño xamne tekku wuñu dara ken xamu len ñu bëgg wut dos diko jaar la ci wa foota lolu duñ ko nang lolu nak day dañ tay lolu nak bis ni ki tay day dañ billahi neena billahi kuko defati neena kuko defati ñu dal sa ko ñu dal sa kaw onon foutan ko be non neena yeen wa foota nak mi wiyani mawbe be de neena waxul mag ni de jenuji di neena seen yi ndaw yi onon pop ndende ngonon gotum ngonon e konu neena yeen ñepp na ngeen bolo doon ben joxante loxo nek ci konu kala jando foota janene doum kep ku dal ci wa foota ñu wutali ci mom dal ci ko neena salli ala muhammad ci ko hojibe ma nga ni deglu ñaan señ bi mo ngi def ñaan